فضله يعطكم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله. ابن الخليفة سيد منير Ndiéguène tudd Alxaaj Mouhamed Ndiéguène tudd Alxaaj Ahmad Boy Ndiéguène moo ñëw tey ziyaar si waa jumaa ji fa tabaaraka Allaahu am nañu jaamu yàlla bi ñu ñaan yàlla nangu ñu si barke Seydina Muhammad waaye tamit si barke imaam ñu ko defee rek ñu koy bàyyi kàddu bi incha allah rabbuna ñu daal di ñaanal mbooloo mi bismillah. jàppale leeru yàlla gën fay dooleeku tur yàlla gën fay jib alquran ni yàlla ubbi seen i xol def ci leer def ci ngëm ci barke ba ni ñuy tuddee yeneen réew yi ak yeneen dëkk yi ci leer ak barke ak xéewal ak sutura ak yokk yàlla na sama borom defal leen ko yéen ngeen bañ ñoo fàtte incha allah ndax dañoo teew ci en tant que jullit waaye comme ni ko imam Babacar waxee ñu teew tamit ci turu xadra ba ci turu ak Cheikh Mouhamadou Mouniru Ndiéguène tabarakallahu imam Baye Mbaye nii baayam imam Samba Seen ci këri kaw ñëpp xam nañ ko yal na yàlla yokk leeram alaaji Mouhamed Ndiéguène moo ko yaral boppam ci loxoom moo ko tarbiya moo ko defar ba mu nekk li mu war a nekk muy samp ko ca këri kaw mu taxaw foofu lislaam ba yàlla jël ko yal na yàlla yokk leeram ay maamam tamit noonu la ñu mel ci kër ga waaye moom mii tamit alhamdulilah ndax dañ ne mbokk ñaari mbokk la mooy mbokk deret ak mbokk pas-pas moom nag mbokk deret la ci sëriñ Muniru waaye tamit mbokk pas-pas la ci moom ndax li mag ñi daan xencu li muy nekk ndaw moom lay xencu mooy njub mooy ragal yàlla mooy mbaax mooy alquranul karim mooy def lu baax mooy yéene lu baax mooy wax lu baax mooy ànd ak lu baax mooy jéem lu baax. naam ndax Sénégal li fi nekk fii rek la nekk. mbokk jullit ñëw ñu jël micro jox ko mu wax ak mbooloo. li sëñ bàcc naa xol yee fi daje. xol yi rek dafi daje. ndax xëccoo amul ci commencement ba fii. te nii mu bindoo gëmuma ne musul du fi musa am. ndax ku nekk def nga sa moroom sa bopp. ku jiite doy na leen. fii mu toog nii du moom rek fi jiite ku mu gis nga baax mu xëcc la nga ne la jiiteel. tey jii leer seet si nañu. mooy ku jóge fu am leer ñëw fekk fii dañuy profité ci moom mooy mu ñaanal ñu ndax yàlla nangul ñu lii ñu jot a def fii néegu yàlla dañ koy ñaanal mag ñi dañuy ñaanal néegu yàlla yi fu ñu dem dañ naan fii yàlla na fi yàlla ku fi julli yàlla la yàlla nangul te lii rek la fi mag ñi bàyyi inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim